أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indi leen secret boo xam ne secret bu gàtt la boo xam ne képp ku koy def incha allahu yàlla dana yombal sa mbir yëpp tijji sa buntu wërsëg ba itam dindi bépp cat boo xam ne mu ngi ci sa yaram yow mi nga xam ne cat dafa nekk ci yow te cat amul ci benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi doon te cat newut ci yow boo jëfandikoo secret bi incha allahu yàlla dana tijji sa buntu wërsëg ba noppi dindi mbooleem cat goo xam ne maanaam nekk na ci yow comme niñ leen ko yàgg waxee nag loo xam ne nag day may nit wërsëg moom amuñ ko waaye nag buntu wërsëgi doomu aadama bi léegi-léeg dana toll jamono joo xam ne cat dana ko tëj cat maanaam dana ko tëj liggéey dana ko tëj maanaam ñàkk jug ci sa bopp itam dana tëj sa buntu wërsëg ba nga xam ne dana tëj maanaam sa buntu wërsëg ba nga xam ne doo liggéey ba am dara loo laal dafay dëgër këcc lu sa morom di ut mu yomb ko boo ko utee daf lay jafe amaana li tax mu koy ut lim am wala lim xam ba koy ut yaa ko gën a xam wala yaa ko dàq fop waaye da ngay gis ne waxtu wu nekk rek boo utee li ngay ut dara du ci baax yàlla nañu yàlla musal ci loolu wa ilaa nga nekk ci mbir cat dana tax foo déposé say kër rek ñu delloo la ko cat dana tax doo mën a am borom kër ndax léegoo-léeg jigéen ñu bari mën nañoo toog ay ati at dem ba romb 35 ans doo dégg ku ne la bismillah nit ñi naan lan faru rab nga am nit ñi naan lan dañ laa liggéey nit ñi naan lan dañ laa dëj fekk loolu yëpp newut ci sa yaram li nekk ci sa yaram mooy cat moo nekk ci sa yaram cat nag newut loo xam ne dafay nekk ci sa yaram toog déedéet dafay ñëw installé boo ko bàyyee mu yàgg ci sa yaram ni muy gën di yàggee nag di gën di law maanaam law ci sa ay mbir am na ñoo xam ne cat dafay tax dootuñ am dara waaye dara du leen dal maanaam duñ feebar dara du leen dal am na ñoo xam ne cat dafay laal seen am ba pare laal ci seen wér-gu yaram maanaam jàmm dootuñ ko amati buñ jugee ci feebar bi dem ci feebar bi ñu naan diw dafa xiiboon diw dafa nangam fekk du loolu léegoo-léeg nga gis koo xam ne mën naa ñàkk laal wërsëgam waaye dafay laal wér-gu-yaramam kooku nag mooy ñi nga xam ne léegoo-léeg da ngay gis koo xam dafay am àddina li ci biiram waaye lu mu am rek daf koy fajoo lu mu am daf koy fajoo mënta am dara yàlla nañu yàlla musal ci loolu yow mi nga xam ne nag jëfandikoo ko secret bi incha allahu rabbi yàlla dana lam dindil bépp cat boo xam ne dafa nekk ci sa yaram te itam ubbi sa buntu wërsëg ba loolu laal rek mu ñëw loo bëgg xanaa loo xam ne bëggoo ko moom loolu moom kenn xamu ci dara waaye lépp loo xam ne ci sa bëgg-bëgg la bokk incha allahu da nga ci jot bu neexee yàlla ak yonent bi secret bi comme ni ñu leen ko waxee boo ko bëggee defar ni ngay bind maa yaftahu llahu linnaasi min rahmatihi fala mumsika laha wala yumsika fala mursila lahu min ba'di wa huwa azizul hakim moom ngay bind comme ni ngeen ko gisee noonu nga bind ko lu toll ci 489 fois boo ko bindee 489 fois incha allahu da ngay bind li nga xam ne moom mooy carré bi nga xam ne moom ngeen gis nii xaatim bi moom ngay bind ñeenti yoon nga ut ay pom yoo xam ne pom yu xonq la waaw incha allah da nga koy jël nga saraxe ko da nga koy saraxe incha allahu boo saraxee pom yu rouge yooyu pom yu xonq yi moom ngay saraxe boo ko saraxee ba nopp incha allah nga ut maanaam xomb mooy karmas mooy yi ñuy tëjee bunt yi ñaare nga ut ci lu toll ci ñeent moom tamit nga def ko ci soo da nga koy tijji maanaam pour tijji sa mbir da nga koy tijji def ko ci soo incha allahu rabbi boo ko defee ci soo nga boolente bind yi nga xam ne moom nga bind noonu muy aaya alquran boobu ñu leen jox nga xam ne da nga ko war a bind lu toll ci 489 fois incha allahu da nga koy sangoo nag da nga koy sangoo lu toll ci fukki fan ak juróom incha allahu ci biir fukki fan ak juróom yi heure boo xëyee rek moom nga ci sangu balaa naaj bi di génn te nga faral di wirdo baat bi muy yaa fataahu incha allahu nga wirdo ci baloo man téeméer ñaar téeméer ñetti téeméer ba loo ci man rek li nga xam ne maanaam moom nga lim bi nga xam ne moom nga ci man waaye nag lim boo ci tàmbalee rek doo ko dagg fii ak càngat gi di jeex incha allahu soo noppee incha allahu rabbi maanaam da ngay jël xob yooyu nga suul ko maanaam bu ko tëj itam ndax boo ko tëjee da ngay tëj sa mbiri
bu ko tëj nga boolente ñeenti yëpp nga suul ko incha allah képp ku ko def yàlla dana tijji maanaam mbooleem sa buntu wërsëg yi incha allah saafara bi itam boo ko xoojee ba noppi def ci karnal yooyu incha allah boo amee maanaam xobu yomb nag daanaka ñi nekk ci àll bi ñoom ñoo koy gën di xam mooy mbir yooyu nga xam ne suñu maam ñi daal na ko baaxoo di ko def ci cereeg mbuum yi yomb incha allah boo amee xob yi nga jël ko nga def ko ci incha allah dana yombal sa mbir yëpp te dindi mbooleem cat te may la wërsëg bu bëri sa barke incha allah ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko musal leen wattu leen sàmm leen aar leen làq leen foo xam ne loxo yi yàq du fa yegsi ci barke alquran assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu